Niamali. Y a Tuti Bot. Y a Sojouf. Non, arrête. Niamali, man, non, mais cool qui, masha'Allah, quoi les gamins, quoi c'est pop, y a où les gars baillent comme nip, agnule te bat nip, gars baillent kofi, dem andek tout consommé, maintenant comment on du moko gum, mais quoi le mamel, masha'Allah, dental, your full moonin, your cat auto ram yip dem koy dawal tay soit bis soit ben, quand bi tay kofi am gatte mangé on n'y a pas baillé ko. Pourquoi pas y ait un lenen lul man? Mais que le bail y ait dem andek tout ce zéro mon pour l'an quoi? Pourquoi pas? Oui, on a du yo la qui s'exonne à toi avec tout ce. Non, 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 tout ce. Qu'est-ce qu'on passe que le pays pleure andal n'y a pas gagné. Amour fou mouillé, mani sa mac mbaye n'importe qui bir, mouillé à taille, mais moi mac fou, non n'importe qui zéro mac moyeur gonenga. Atay ma koy pay ba ma pay mo jox mu dem dugu mayga mo def bëgg mayga kon donc am lo xéne yow do xoss peut mayna la trop do na ñu ko baye nak man ak tukusu dañu yag ñima fekk may tan be jaaw ñom ñep xam nañ ni mbeugé la tax pitti yang kay sap lolu kenn lam la metuko essay dara te su lulul tak tak oy my heart sama xol ma ngi genn Je suis là. Man nak dama bëgg bës ni ki tay nga bayt ko ñeu and ak man ñu genn ngeewal ma tak la yalla parce que machallah tu dé xam lekam bla fat ki moolu la dara mais lan la xol ma ko ba ci souf dentel elegance pili bo kon donc lan la li problème bi wa xam nga nit sax kenn duko bañ wa waye man ak mom dañu sori légui nu may def sori bop la bëgg yi ñaar agulen pour gi tout ce monde là dara dama bëgg sa association ak tout ce mu ay défi parce que xamna li ma lay wax lu mënul né mënul né yi tout ce dama attan at yow suma démé ba juké ci mom fu lèr la kay té man xol ma dama la ko nirul ta man sama ayo man ak yow la gis nga man dama bëgg xalé wax ma sha Allah dama dégg mel yépp nak tout ce la yow tout ce xamal li ma jox yépp a sama la ko jëlé chaque jour mu abuma xaliss ñako bay la makoy may xaliss ñom ñëpp ma di jox sama man duñu lek. Mais xol ma tamit quand même ma ñom bokku ñu bëkk demul bëkk man bëkk demul ma ñaan xaliss ni ma ngi ma al ko xaliss té fayu ko mako man da xam la bëkk yow tukusu di international di liggéey di tukki di dem fu ko neex di ñew fa la dem tukusu nga xamné ñepp ka xam anglais espagnol lepp lay laak tukku yow kon nak yow kon ko xamuma yaangi dégg Omar Bawo junior bo xaliss bëri bi dëkk bi xaliss bu mu joxe man mako al damay woni ma ñoko bay suba dama ko suba ma al ko xaliss mu dem ko dog ma xaliss jengu luma mon tay ma dem Angleterre suba ma dem Italie suba ma dem Napoli suba ma dem Milan AC demb rek demb Barça Real ma ngi tok ko tribune ni ma ngi ñoleen di Zidane ñu dend fa tok man ko dog ma ñom duñu ay ka feñ na si yow sax na waaw te yow sax inshallah suma takke jour bobu lañu andu ma dem Londres fay ndé maayo suñu suñu fu la ngeen défé maayo suñu ki quoi ñun démé ya waaw fu la ngui défé man mo yobul Londres yobul yobul dëkk yépp nga xol nga visiter quoi wa xam nga nan lañuy def waaw légui may ma ma xalaas ndax loolu du décision bu ñuy jël immédiat li anu ko dal lo ci def gaw sax man buuma ay xamdu ba tuku su maayo ñu zéer loolu la gëm féké mu na né après nga woo ma téléphone am ko ok je sais tax likul
quartier bi fi la ñep bëgg dëkk dé malako bébé ta fait tout ba man fi bébé yow ta waxna la kilifa du gaawo jo yow tamen nak bébé ko te gala ka fe tu ba maam cheikh fe rek nga bëgg fi nek ni di joy nak tamen nak wa nana kay nak bala mo te ko dal kay ka fe maam cheikh nga xam tak mako jox ma tey ko rek ma nga ñabu nan rek ek Touba gis nga man bu yebo dama aduna bi yeb cialan su wala ñu nan ma da yambat sama yeen nek ci gis nga man suma gene keer gi ma gi grand place gis nga grand place wote guñu demuma ma gi fi sawet bu yebo ñu ne ta ragal jabaram ma tay jabaram du koy door ma tay man yow rek la xam quartier bi yeb xam nañ ni man yow la xam jay man lo tax ma bëgg la mo tax ma lay topato yow lu ma la defal rek yow ma dem jaratu nana soxna ay dama koy gis ni may ni di gis soxna ay re diko jox loxo diko nuyu diko ziar lool la ko seen bi waxot ya yow maye tap yow moy deug deug jap ci man billahi wallahi may xana ma jébalu ci yow kat man mi ma def bo goora jang baaj man ma jébalu fa xala ma ga jébalu ma jébalu man fa li jana wuy ma information de taille la la indi yow lo wax information la may ma ñew tout baye nga ni tukusu xam nga kéro dama yobbu won nat ci ngissali mais ndekete tukusu ben jabar la signé monogamie nani monogamie la signé monogamie monogamie moy ben jabar ko ko xasse ba signé wa amo droit tak ñaar ni ñett ni ñent ben rek wa mais ki man sama degré mental lay dox wala lan la mu déwé ni ko luma la wax ma fa dem ma def nak genre comme xawma tak bi yegumako di roubé ngisseli di roubé ngisseli deug la non mo waw tukku su da fay tak ñaare waye ben man nak ba mu né ben jabar la signé nak la jël affaire au sérieux nak maniko ben jabar man maniko ana papier de mariage munuma moko yéré waye ma ngi koy wër néna ko nak na mo wëral papier bi ba gis ko tek ko sama loxo fi ma vérifier bu baaxa baaxa baax ndax ben la signé wala signé wul ben mais ngissel ni ma ko déggé mu waxé non fu lèr la tek limu wax wa man taxu su man lay door ba paré nak nga bëgg ko may sarax té mën nañu tej tukusu té jaalé suñu ciat mi ci kër gi da yo xam nga né xalé bi yaay papam yaay yaay may leppam ci lu mu wara dugg dafa wara lèr lañ bobu mu recc la mom ah ka bobu nak la la indi nak tay wa ligu ni traité ka bobu néna man dal xam nga nante la nak xama la ko wax tax sa yow yaay sama ndijay sa nante nante bir nek nante eut ko nak dama bëgg nga wëral ma papier bi tek ko sama loxo comme ça ma ak yow ñu and ba tribunal déposer jiko fa yow lolu nga ko wax lolu la ko wax dama bëgg mu wolu mu d'accord jox ma papier bi néna ma dina ko wër bu ko wëré bu ko gisé dina mako jox bu mako joxé kay yow ndijay ding ci am lolu lé waye li wërté won nak moy kané su féké né nak indi na papier bi eh eh ñoxo ñoxo bay waye fo jëm yaagi dugg ñi di waxtaan ngay l'utilisation zéro waye wa yow may ma eh may ma tuti ma wax ñoxo bay mi eh ñoxo bay eh wa demal te ñew mu dugg di génn ni mel ko wéru ni eh ju eh kat wa yow ñoxo bay yow li lan la wa mi non go mi ngi non fat wa yow ñoxo bay bay sa dof dof lu gi yow fek ma wax ak sama soxna nga dugg ci biir yund bañu gis la nga gennat di dem man dama juub dama yaxé may dañu jubo ba légui té may dañu xulo ma duggu gis la gennat loolu la ko wax mais dama lay wax rek wa am la xey ma néw ma ci quoi buñuy xex ñu xex bu rendé buñuy jubo ma joxo sama lox la ilaha illallah ay bakkar naka poka naka mani yunu gis may ak jabaram mais mom mo sokka dari man waxuma li bobu dama won tayle la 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 heureusement ba fna calcul mentalement psychologiquement kedd man nak duma tiouné duma yobo yoboy man genu ndeng la ci
Maalekum salam. Salam madame nga def. Ci saxna madame mu Serigne Salew. Ma la bëgg dé sama xarit bi. Ma ngi ni rek. Sante Yalla bu baax. Fi ñi ni rek comme dab, ñuy takalé rek. Ah ma soxna madame bobo dé dama taw di la xaar gisuma la dégg wala demé nak ma waxo demé soxna madame demé. Am affaire yi. Ah. Baxna. Wa joxo sama numéro tigo bi wa bobo dox joxo di numéro tigo bi ok ci sama ci mo damit lol bañ ci pili fort man dama la bëgg ma la gëna bëgg xam nga tubab dan la mou Serigne Madi transférer par Dieu ya par de tourner de infirer zelem I love you ya do ma ray ou mais bébé tay level nga dé mais ni nga def nexna mais c'est le wolilal mais machallah yeah. Non li ba war gala sofna sumu nané son bakki mo non joxe étant bakki ndeki day guen xam nga man mom dama doma giwul dama yag deg ma pek sama tour rek ba tim ko rek nantal min waram bax ke da dara gid pinjel cer mako mom da nga mon lolou foko deg jax mako mom deug la ak rasdem man rasdem delu da sa dem ngi dem bu serigne bi di bac ndongoy rasdem rasdem day man dama tik leg da ngay nan lawol bi mu ñew defal le deuxième dakk bi muk demako gëna ah xama te ko sa wax ak yow mom bébé man koñ bi xamane man dafa site bu reuy waxna ko tukus waxna ko mbay ben level lay nan nanuma deuxième nanuma troisième moy ça veut dire man ben jabar layam ben machallah kon dofo doy nga ma aw doy nga ma ñaarel doy nga ma ñettel doy nga ma ñettel doy nga ma takko kon dog limay wul ay deuxième ak troisième kon len koñ bi ne yalla koñ bi bo bu kenn fi duko ñaarel mako signé man lañ fal chef de quartier bobu ne ma ñoxo bay man len naam ñu koñ bi ah bobu tay ben jaw fi te mako nag su koñ bi motax man lay fi bo tudé ñu bayan do du ma mësa gindé len lu parce que man yow la am mais xol nga mel ma di yalla am di xol kenen lol de mo gal bo tudé na la bayan do tax ni fi ya fi né bu ma gindé len man suma la gisé damay contane man su bo taxay ni duma am sa avis nga dem parce que yo yo lay wour teli ci maram bax xam ya xol fi tane xam lo fatali duma nek astrano du ndiak borot toge ni ala sen fay fagn fay toge ni xam fay fay moy baye mbege fay ñu té ndan cerero raw gid kat bi gid kat gid man ko yow lay wax ni baxul ya ngi deg son bobu non ñu ñoko genné won ñu té tal rocha ki tobi tal ga gi da gi da man ko lu baxul ciol la koy kep té pek yi xula pek yi té tan rag ki kat nga na tata gi bu tag bu tata pidda kind ginda patcha ki ginda katcha ki ginda kat pi ginda tan rag kat pi ginda cerer yalen man mo do sen mo do sen morom wa na la baye ma dem ag doxal lay law tim cerero gid kat pi gid gid cerero gid kat pi gid gid no zar ki yobuna ma ngewal